daal di kii leetar bi. daal di koy kii mooy. maam da koo dëggal kii ko rek. mais kii ko mooy lan. maam da koo toxal. waaye leetar bi kii ñu naan Serigne Cheikhouna moo ko bind. moom. waaw jébbal ko gouvernement bi tontu ko def si turam. muy Cheikh Omar Diagne turam la si def turu Serigne Cheikhouna la def si leetar bi. defu si turu sëñ Mountakha defu si turu sëñ Bass Abdou Khadir. néewuñu sëñ Bass Abdou Khadir ko bind néewuñu sëñ Mountakha ko bind. waaye rajo bi ni naan RFM ba muy def reportage. waaw dañu ni ganu sëñ Mountakha yi. waaw mais xam nga ñoom xam nga rajo bi bu ñu ñëwoon ganu sëñ Cheikhouna yi moom defe naa sëñ Bass gani sëñ Cheikhouna gani Serigne Mountakha lañ. waaw nee nga yow turam la ci def lettre. waaw waaye turu sëñ Cheikhouna moom la Cheikh Omar Diagne bind. kon kay du gani sëñ Mountakha. gani sëñ Mountakha la kay. d'accord ñëwal. gani sëñ Mountakha la gani président Diomaye Bassirou Diomaye Faye la. d'accord c'est bon. lii ñii bañ leen falee lii jiital leen ko ni leen yéen lañ ko dénk. ni kii yow lañ dénk gan ñi nga xamante ni ñoo jóge diplomate yi fexeel ba nañuy ñëw si dëkk bi ñëwin wu ñoŋ dellu si dëkk bi doon leen wu ñoŋ dénk ko ñoom it organiser nañ seen waxtaan ba d'accord si ni léegi comme que ñoom ñi ngi ñëw ambassade yi dëkk bu gan gu ñëw ñu dem aéroport jëli ko indi ko Touba bu geneen ñëwee ñu demaat jëli indi Touba ñu ni lii de ay jafe-jafe la ñoom ñu toog waxtaan seen biir ñu ne léegi nañ bind leetar gouvernement bi àbb ko hôtel bi léegi gan gu ñëwati bu Gambie ñëwee bu nee cëpp ñu jël yóbbu sa hôtel ba. Maroc bu ñëwee ne cëpp ñu jël yóbbu sa hôtel ba. Amérique bu ñëwee ne cëpp jël yóbbu sa hôtel ba ñëpp mat ñu daal leen di jox ay biis yu climaté ñu dugal leen si biis jël motard yóbbu Touba lii tax ñu leen dajale si hôtel ba. loolu lépp kii ko daan coordonné. kii moo ko daan def sëñ Cheikhouna mi saa bu moom fu mu jotee ndigal li. dañ ko koo fal. ku ko fal. waaye moom la moo ko jiite. waaw kan moo ko fal la. sëñ Touba. moo ko yar 2009 lañ ko fal ba léegi kay Serigne Touba ko fal léegi. moom mu yor ko si màgg gi non damay wax rek li may wax nii dafa maa ñor lii dafa maa ñor dafa maa ñor. kon bu ma gës. bu ma si jéem a laaj dara bàyyi ma wax li ma bëgg a wax rek dem voilà. mais Assane nag teguñu ma fikir lool nag. non non waa baal ma dem si beneen wet gi kon nga laaj mais fii amuloo fii laaj ndax li ma fi wax lépp a leer bu fekkoon daa may lëndëm lëndëm sax nga mën a laaj. kon leer lépp a leer bu leerul ci man nag. non dana leer si yow ndax man li may wax dama koy wax bu baax muy dégg bu baax laay wax bu ma wax bu baax nee ma waxal ca kaw. waaye d'accord. kon suñ Cheikhouna mi murid yëpp dañ ko war a delloo njukkal kilifa yëpp delloo ko njukkal Serigne Bass it bi mu génnee di tontu lettre bi daa war a ne lettre boobu yi de dégg naa ñu koy wax ah man sarxewuma kenn dañoo nar a sarxe sëñ bi sa du ma ko nangu sëñ Cheikhouna kenn du ko fi sarx. léegi bàyyil affaire buy ba. waaw sëñ Cheikhouna dafa liggéey bu rëy sooy bi 2009 ba léegi. muy indi ay gan yi ñu koy jaajëfal si cérémonie officielle bi. 2009 ba léegi mu koy def léegi nag bii ñëw. Omar Diagne ne ko ren duñ la mën a aal hôtel bi. mu nangu ko toog woo ay kilifa def ay pexeem yóbbu leen Mbuur dajale leen bañ mat mu wut ay biisam andi leen Touba mais nañ ko remercier mais mi ngi mel ne rek Touba yow. nga fal ma dara. ma koy def di si am ndam nga naan ma waaw góor ma koy def di si am ndam nga naan ma waaw góor ma koy def di si am ndam nga naan ma waaw góor benn suur ma def ko ëmb ci ndam nga ni ah ñun santuñu ko woon Assane daana ko def nag daana ko def waaye santuñu ko. non bi ndam amul léegi man dama jàpp ni bi ndam amul. bu ñu waxoon li xew. problème da mais dafa am. non ñu ne état bi. mais ñooñe nag Serigne Cheikhouna moomu leen mën a nekku ci. xam nga man am na ko ma woo. ci jour màggal gi. mais li mu utiliser bu dee murid yëpp dañoo gisee woon noonu. kon dafay métti ci nguur parce que dañu ma xam naa mi ngi seetaan mu ne ma yéen ñiy défendre nguur gi xanaa war ngeen am gàcc. ndax gis nga nguur gi. li ñu def dañoo jël gane Sëñ Muntaxa yi gàllankoor leen. waaw gis nga sama mbir mi. xam nga loolu bu ko ñëpp ñu gisee. après xam nga mbir dafay yekk nag waa Sëñ Bass. def déclaration wane ni. non xam nga loolu du sëñ mun maanaam yoonu Sëñ Muntaxa nekku. non yoonu président Diomaye it nekku ci. waaw mais président Diomaye dafa am kum dénk. waaw Sëñ Muntaxa am kum dénk. léegi ñaari dénkaan yooyu ñoo doon déggante. maam que Sëñ Muntaxa dénk moo dem si ki Diomaye dénk di Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne tontu ko. Sëñ Muntaxa kum dénk. sëñ Cheikhouna Mbacké mii lañ ko dénk. ñoom weddi dañ Assane. weddi wuñ ko loolu da nga koo ñemee weddi. nee na sëñ bi bindul. non sëñ bi lu ko binduloo. sëñ bi ko binduloo. sëñ Cheikhouna mën na lépp moom lañ ko dénk sëñ Cheikhouna moo bind leetar bi si loxoom jox ko Cheikh Omar Diagne bindaat ko ni ko yow sëñ Cheikhouna li nga bëgg kat du mën a nekk ndax hôtel bi nangam jeex na. léegi lu si problème rajo beet jox na xibaar bi nu ko neex la koy liire. rajo bi nu ko neex la koy liire léegi nag yow booy tontu ne rajo bi de ni mu ko liire noonu demewul noonu dem leen sëñ Cheikhouna mu leeral leen ko sëriñ bi dañu mën a wax dem leen sëñ Cheikhouna mu leeral leen ndax loolu de sëñ Cheikhouna lañ ko dénk mais boo ñëwee ni jógewut si sëñ Muntaxa jógewut ci ñun tañ koy defal sëñ Muntaxa day xaw a doy waar. waa léegi
xam nga Assane ñoo bokk li ñuy wax maa ak yow. mais bokkuñu sëñ Seexu naa mi liggéey bi mu liggéey mais xam nga man xam nga weddiwu ma ne sëriñ bi liggéey ne xam nga man ak yow fu ñu réeroo mooy ginnaaw waa diglu rek waruñoo réeroo waa léegi dama lay wax fi ñu réeroo ñoo bokk li ngay wax lépp sëriñ bi ak mbaaxoo ko tax a jóg ci yoonu maamam lay defar waaye dama ne rajo bi bu ni woon bu noppi woon ci mbir yi lu tax mu si noppi tam am xibaar bi waa léegi lan moo tax kon mu ni gani sëñ Muntaxa yi waaw état bi da leen maanaam da leen a bañ a dalal waaw léegi nag léegi loolu lañ def si communiqué bi loolu lañ ci def waaw communiqué bi dañ si Cheikh Omar Diagne dani ko li nga bëggoon ci hôtel bi kat du mën a nekk ndax dafa am ay réglages yu ñu siy def loolu lañ bind si leetar bi léegi nag ñoom ñoo ko mën a liire noonu xibaar kat bu ñëwee yow yaay xool ni nga ko mën a joxe askan wi nga joxe ko RFM defuñu dara leetar bi lañ jël liir ko leetar bi am na sëñ Bass kii nga xamante ni mooy sëñ Seexu naa li mu wax léegi sëñ Seexu naa sëñ Bass ginnaaw tudduñu turam waxuñu si turam dafa war a na wax ni leen dem leen sëñ Seexu naa moom lañ dénk loola mu leeral leen ko buñu demee sëñ Seexu naa ni ko leetar bi ni mu demee sëñ Seexu naa leeral leen leetar bi nan la demee mais bu nee sëntuñu leen ko binduñu ko defuñu ko day mel na sëñ Seexu naa li mu daan def moom la concerné te sëñ Seexu naa li mu doon def si ndigal la ko doon def di ko defal Serigne Touba nga ni kan moo ko fal Serigne Touba ko fal mu doomi Serigne Alaaji Baara Mbàkke waaw kon daal ñu ngi leen di ñaanal ñoom kilifa yëpp di ñaanal sëñ Bassirou Abdou Khadir liggéey bi mu def rëy na lool si màggal gi taxawaay bi mu si taxaw liggéey na la gis naa muy gërëm sama waa ji Pape Alé Niang moom sëñ Bassirou Abdou Khadir ñu ngi koy ñaanal ay na nag nga ne lan kii li muy def nii nga di koy gërëm sëñ Bass Abdou Khadir laay gërëm taxawaay bi mu taxaw si màggal gi di gërëm sëñ Cheikh Thioro Mbacke kon sujet bi lan la 50-50 sujet bi 90/10 ku am 90 xam ma kay xanaa ñuy seetaan dañ xam ku ko am di gërëm sëñ Cheikh Thioro Mbacke di ko ñaanal wax dëgg yàlla moom it jàmbaar la lool taxawaay bi mu taxaw ci màggal gi rafet na taxawaay bi mu taxaw suñu gars yi dem nañ fa ba woy juróom sax def na témoignage ci kër waaw wax dëgg yàlla jàmbaar la lool ñu ngi koy siyaare di siyaare Abdou Khoudous mi nga xamante ni xaritam la di jàmbaar lool ci liggéey bi tabarkalla jërëjëf sëriñ Cheikh Thioro di nuyu